Macky Sall dégg naa benn booy na la sànq jënd nga man 100 tonnes laa lay wax jënd nga 100 tonnes lacrymogène ci biir 100 tonnes yi sa 49 tonnes yi bàyyi nga ko Mbàkke te dese na la 13 raisons 13 te Mbàkke ña fa dëkk ñëpp tooguñu xaar la yow tooguñu xaar la xale yi jàng rek ñoo fa nekkoon xale yi nekk école 3 rek ñoo lijjanti boulevard ñoo lijjanti gaawaan ñoo lijjanti route nationale Iba Gueye ñoo lijjanti diggante héliport ba jël gannus gi ba kër Serigne Touba siyaare ji xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ba pare Baye Fall yi wëlbatiku ne la hey Macky booye boo nga préparé ndax Baye Fall yi dugg nañ ci xeex bi loolu mooy la leen Ousmane Diouf waxoon depuis mu jógee Amérique Baye Fall yi yegg si nañu barke Serigne Fallou Mbacké Macky Sall Baye Fall yi yegg si nañu ba ma koy wax nag su Ousmane Diouf di wax dañ naan dof baa ngi wax mais li nekk ci Ousmane Diouf di ko waxloo yàlla lenn dong la ko ci may mooy xëy na ñàkk teggin gi ñuy wax te ki may jëflanteel bu amoon ay teggin wallahi billahi kenn du ma ëpp ay teggin mais booy jëflanteeg nit ku amul ay teggin li mu njëkk a def ci suñu réew mooy ñëw fekk suñuy kilifa diine mu nangu seeni passeport nangu seeni oto toroxal leen ba mu neex ko ba mu wóor ko ne amatul fu mu jaar mu bëgg a wëlbatiku ne bu dul ñoom du baax non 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 ñun ñoo la njëkk ci taalibe gi barke Mohamed maa la njëkk ci loxoy Alaaji Baara moo tax nga nekk président man Ousmane Diouf maa la njëkk ci loxoy Alaaji Baara bala Alaaji Baara di teg ci yoon wi fekk na teg na fi ay garde-fou yoo xamante ni bis boo wàccee yoon wi xoolal dinañ la lijjanti delloowaat na sa place Macky Sall c'est fini pour toi Macky Sall is over for you. It's over for you.